بسم الله الرحمن الرحيم. وعد من سننها الجلوس لأول وآخر فقيس وزائد على الطمانينة ثم قدر السلام ثم جهر قد يؤم مصاحبا سلام تحليل ورد سلامنا على الإمام أو أحد إنصات ماموم لدى إجهار إمامه وسترة يا قاري للفظ والإمام أما ذو اقتدى فيكتفي عن سترة بالمقتدى. وعد لمفنا من سننها مبكت أي سنام الجلوس توغايبا li awwalin ñeel aji njëkk ja wa aaxirin ak aji mujj ja fa qiisu xiyaas leen. wa udda limeef na min sunaniha mu bokk ci ay sunnaam al juluusu toogaay ba li awwalin ñeel aji njëkk ja wa aaxirin ak aji mujj ja fa qiisu xiyaas leen mooy xalaat leen te nattale. sëriñ bi nee na bokk na ci sunnay julli taay ju njëkk ji ak ju mujj ja yépp toogaay ba nga ciy toog sunna la. jëmmi taay ji sunna la waaye toogaay ba ci boppam sunna la. wa zaidun ak aji dolliku ala tumaninati ca dalga tumma qadri salaami topp kem salmal ba tumma jahrun topp biral qad ya dana jublu musaaxiban mbir muy aji àndaale salaama taxliilin salmalub yeewiku ba waraddu salaamina ak delloo sunub sëlmal alal imaami ca ilimaan ja aw ahadin wala kenn ku nekk ca càmmooy ba. wa zaidun ak aji dolliku ala tumaninati ca dalga tumma qadri salaami topp kem sëlmal ba tumma jahrun topp biral qad ya dana jublu musaaxiban mbir muy aji àndaale salaama taxliilin salmalub yeewiku ba waraddu salaamina ak delloo sunub salmal alal imaami ca ilimaan ja aw ahadin wala kenn ku nekk ca càmmooy ba. sëriñ bi nee na bokk na ci sunnay julli dolli dal. xam nga dal muy tumaanina farata la ci julli. boo defee lañ la ci digal ca dal ga loo ca dolli gën a dal def nga sunna. ndax ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam ak julleem da daan teey dal kon loo ko ci gën a roye rek gën a def sunna. waaye tamit booy sëlmal nga wax ko ca kaw. xam nga jëmmi sëlmal bi rek farata la assalaamu aleykum waaye nga wax ko ca kaw ba ñëpp di ko dégg loolu sunna la. boo sëlmalee sëlmalu farata bi ba noppi tamit bu fekkee maamum nga koo xam dañ lay jiite nga sëlmalaat niwaat assalaamu aleykum ci sa imaam loola sunna la. bu fekkee itam am na ku nekk ci sa wetu càmmooñ koo xam ne am na benn rakk ci julli gi mooy fekk na julli gi nga sëlmalaat ci moom ne ko assalaamu aleykum ba tey loolu sunna la. waaye bu fekkee kenn nekku fa wala ka fa nekk sax moom amu ci benn ràkk ci julli gi kon doo delloo sëlmal ci moom ci imaam rek ngay delloo. bu dee imaam nag moom benn sëlmal rek lay sëlmal mooy bi muy wëlbati boppam tuuti ne assalaamu aleykum. teewul nag boo gisee kuy imaam ju sëlmal ñetti sëlmal ak yépp teewul wàññiwul dara julleem baax na. waaye ci madhab bi li ñu gën a taamu
mooy ilimaan wala kenn kuy julli day sëlmal benn sëlmal rek bu dee maamum nag mooy sëlmal delloowaat sëlmal ci imaam bu amee ku nekk càmmooñam mu delloowaat sëlmal ci moom insaatu maamumin cellantug maamuum cellantu mooy noppi la daa ijhaari imaamihi fa biralub imaamam wa sutratun ak satir yaa qaari yow aji jàng ji lil faddi ñeel na kenn ka wal imaami ak ilimaan ja amma duqtidaa in ndaal boroom gu roy fa yaktafi dana doy an suturatin walif satir bil muqtadaa ca kañu roy insaatu maamuumin cellantug maamuum ladaa ijhaari imaamihi fa biralub imaamam wa sutratun ak satir yaa qaari yow aji jàng ji lil faddi ñeel kenn ka wal imaami ak ilimaan ja amma duqtidaa in ndaal boroom gu roy fa yaktafi dana doy an suturatin walif satir bil muqtadaa ca kañu roy nee na bokk na ci sunna julli ilimaan ji jiite buy jàng ci kaw buy biral yow maamum nga ni cell bañ a wax loolu sunna la cell gi nga naan cell sunna la waaye tamit booy julli ragal ku jaar ci sa kanam te dara nekku fa nga wut loo fa teg mooy li ñuy wax bantub saatir loolu sunna la loolu nag bëgg nañ mu doon loo xam ne lu fa xaw a dëgër lay nekk nga xam ne du yomb daaneel ko du yomb ku lu mel ne ngelaw ak yooyu wala mu àndale ko du yomb ba noppi mu nekk lu set nekk lu laab nekk loo xam tamit booy julli boo ko dee xool du jax-jaxal sam xel ci rafetaay wala ñaawaay wala xorom waaw mu nekk yi tamit loo xam ne yow miy julli sa loxo ba ci sa ba ci sa conco guddee na noonu wala mu ëpp ko waaye bu mu ko gën a néew moom nag sunna la ci kuy julli képp ku fekk nag barab bu ni fàng mu leer leen dañ fay jaar di jàll nga taxaw fa di julli tegoo dara sa kanam ku jaar ci sa kanam yow yaa am bakkaar yow mi julli moo tax Xalil waxoon ni wa musallin taarada képp koo xam ne dafa ñëw barab boo xam ne ñi ñaa ngi fay romb mu bañ a def satir day am bakkaar bu ñu rombee ci kanamam waaye nag bu fekkee yàlla dogal na mu wut saatir ba teg ko am keneen koo xam ne am na feneen fu mu mën a jaaru fa ñëw jaar ci kanamam kooku may am bàkkaar fi nga teg bantu saatir nag mooy foo xam ne rek fi nga taxaw ak fi ngay sujjóot waaw diggante boobu rek loolu mooy sa fi nga war a def bantub saatir waaye aajowul mu koy sori waaw mën naa jege rek fi nga xam ne fi ngay teg sa jë boo ko weesoo tuuti rek jëm ci xibla bi bantub saatir nag ñi koy wut rek mooy imaam ak kenn kuy julli waaye bu dee maamum moom imaam dana ko doy bantub saatir imaam dana nekk saatiram waaye nag bu imaam di julli nekk ci kanam maamum yi nekk ci ginnaaw am ku bëgg a ñëw jaar ci diggante maamum ak imaam yow miy julli kal ko ci sa loxo amal fayday kal ko ci sa loxo bu mu jaar ci sa digganteeg sa borom subhaanahu wa taala kon dañuy taxaw foofu rek ba dellusiwaat insha allah màggal gi màggal ko wér daal di koy dundal di jàng kay ñaan kay bernde topp ndigal